أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أولي الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ko ci nekk ci seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool kàttanal ko tawfeexal ko naa li nga xam ne naan na ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi lépp mu def ko ca nam ko soobee ci daraje sëriñ bi comme ni nga ko baaxee defee ci sunu jotaay yi nga xamee ne ñoo ngi koy amal fii ci seen bii di Sunugal d'abord TV émission yoo xam ne baaxoo nañ ko amal ngir di ci fàttalante ak nit ñi tey nag ñu ñëw ci tomb bu am solo mooy waxtaane loo xam ne mi ngi jëm ci Ashura. xam ngeen ne Ashura mooy fukki fan ci weeru tamxarit wi nga xam ne bari na ci ay mbir yoo xam ne xew na ci l'islam waaye am ci ay mbir yoo xam ne itam baaxoo na itam ñu def ko ci bis boobee de Ashura incha allah mbir yooyu ñu war leen ko digteel ngir ku nekk ci nit ñi man cee jaay ñu ngir bàyyi ko xel ndax dafay bis boo xam ne daa am ab taxawaay wala ab cër bu mag ci l'islam ay xeet xew-xew yoo xamee ne amoon na fi nga xam ne loolu booba tamit mbégtale woon ca ña nga xamee ne loolu yi la xew-xew booba daloon misaal lu ci mel ne Seydina Adama dégg nga xam ne moom ci bis boobu ci la ko sunu borom jéggal jumte yoo xam ne maanaam defoon na ko waaye ku ci mel ne Seydina Musa ci bis boobu ci la xaroon géej gi ngir mu mën a aw dem ginnaaw boo xam ne bis boobu itam ci lañ labaloon noonu Musa boobu dégg nga wala mën nañu wax ne sax maanaam noonu ñëpp la woon muy Firawna waaye bis boobu itam ci lañ jéggaloon ci lañ génne woon ca jën wa ki nga xamee ne mooy Seydina Yunus alayhi salaam ci bisu Ashura boobu ci lañ ko génne woon ca jën woowu nga xam ne fa lañ ko duggoon mu nekkoon ab natt boo xam ne sunu borom tegoon na ko ci kawam waaye ci bis boobu itam ci lañ muccaloon Seydina Ibrahim te sawara ba sunu borom naan qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim sawara woowu ba ca Ibrahima di mucc ci bisu Ashura bii la tombeeloon Seydina Isa bañ koy def rafxu di ko yëgal moom it ci bis bii la tombe woon di bisu Ashura waaye Daawuda alayhi salaam ci bisu Ashura bi itam ci la ko sunu borom jéggale woon keroog ba ñuy def wordu Kaaba ga Baytullahi al-Haram ci bisu Ashura bi maanaam ci lañ ko defee woon loolu lépp nag sëriñ bi mi ngi koy junj ci ay bayit yoo xam ne boo ca delloo rek da nga koo fekk waaye da nga mën a jàngataat njariñ li nga xamee ne waaye ngeen li nga xamee ne bis bi da Ashura am na ko wala sëriñ bi di wax ne summa li Ashura asiya am tara maxsuusan biha rawaha man dara fa fiihi taaba rabbuna ala abi basarihi adama awwalu nabi wastawat safinatu almaaluma fiihi ala aljudi mustaqima wa fiihi falq bahrihi li Musa wa hakada wulida fiihi Iisa wa fiihi ixraaqa li Firawna wa fiihi min xuutihi xuruuju Yunus annabih summa alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi kada xuruuju Yusuf alkarim min jubbihi wa fiihi aydan sallama qalilahu min naarihi fa salima wa fiihi raf'u dhil ula Idrisa wa raf'u ruuhi tuqa Iisa wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda xaafiran lahu ma faala alayhim salaatu wassalaam wa fiihi yuksa baytuhu alxaram kon loolu lépp sëriñ bi nga xam ne doon na ko lim ci ngëneelu Ashura ak dayo bi nga xamee ne wàcc na ak xew-xew yi nga xamee ne moo ci xewoon maanaam ci lislaam boo delloo ci lenn ci téere sëriñ bi danga ko fekk mu koy leeral ci mën a tasawudu subaan wala masalikul jinaan kon loolu dafay wane ne ngëneel li nga xamee ne Ashura am na ko waaye itam di fàttali waat bu baax ne itam ci bisub Ashura boobu am na ci loo xam ne nit ki wala jullit bi maanaam daf koo war mu def ko fekkee maanaam mat na ko wala bu mënul lépp itam la nga xamee ne manees na ko ca mu def ko fa muy bis loo xam ne baaxoo nañ ko ca def te jullit bu ne war caa taxaw ngir amal loolu ndax ab yoon la koy jural te du ko wàññi dara yooyu itam mu nekkoon fukk ak ñaar yoo xam ne nit ki war na ko taxawee ci bis boobu di bisub Ashura bokk na ci mooy nga daal di woor bis boobu baax naa woor lool ci ku ko man waaye itam am na ci julli goo xam ne dañ ko cay julli
julli googu itam baax na def mu war a julli googu di nekk ñeent rakka yoo xam ne waris na ko ci amal boo defee ñaari rakka daal di sëlmal dafa ñaari rakka sëlmal ñeent yi mat ñu war caa tari Faatiha ak fukk xul wala ak juróom ci rakka bu nekk ci ñeent rakka yooyu noonu kon tamit julli ci bis boobu itam ku ko man itam maanaam na ko def waaye itam jokk ak bokk di loo xam ne itam lu jullit bi war a di farataal saa su ne mu koy def waaye ci bis boobu di Ashura gën nañ ko cee sopp ngir nga feddali jokk mbokk ci ko daan def ci koo xam ne daanu ko def itam mu bàyyi xel bis boobu bañ ko raw nekk occasion ci moom ngir mu mën a jokk mbokk yi waaye sangu itam maanaam da caawan sangu googu itam ñu bàyyi ci xel ne du sangu gi rek nga xam ne moom lañ xam nga xam ne da ngay ñëw rek sangu saabu ñaam rek daal dem déedéet waaye sangu gi sangu farata nga xam ne maanaam moom lay doon ngir mën a laabal sa jëm waaye bokk na ci ngëneel bis boobu yi tax xam ne nit ki war nañ koo bàyyi xel maanaam mooy saraxe nga fexe ba di saraxe ci bis boobu boo daanutul nekk ab saraxe kat bis boobu bu ñëwee war ngaa fexe góor-góor la saraxe ngir loolu dana la yokkal sa tiyaaba ju baree bari nga mën ko cee am yool ci saraxe jooj waaye itam bokk na ci ngëneelu bis boobu nga xam ne dañ ko saa war def mooy lewi say we ak loolu yi ñu naan tusngalu yooyu itam lu baax la ci bis boobu waaye bokk na ci ngëneelu bis boobu ba léegi seeti koo xam ne dafa tawat sa benn mbokk moo xam ne dafa tawat nga dem seeti ji ko loolu itam ngëneel la ci bis boobu nga xam ne mooy bisub Ashura siyaare ji borom xam-xam ba nag dañ caa sart mu nekk borom xam-xam boo xam ne dafa jub nekk borom xam-xam boo xam ne dafa maanu bu ko defee nga siyaare borom xam-xam bu mel noonu itam boo ko mënee ci bisu Ashura boobu lu baax la waaye itam daal di raay bopp jirim nga daat koy raay loolu itam ku ko man mu def ko ci bisu Ashura boobu raayu bopp jirim bi nag waxuñ la nga raay ko nii rek ci sa bopp rek daa ji dem waaye nga fexee teg ci loxoom loo xam ne da koy day seral xolam nga fex ko defalaale loolu moo tax ñu naan raay bopp jirim waaye waxuñ nga raay ko rek daal dem rek yem ci waaye nga seralaale xolam tuuti waaye bokk na ci ngëneel yi nga xamee ne def na ko ci bis boobu de Ashura mooy nga jàng Lixlaas junni yoon ci boo ko mënee ku ko jot gi may loolu itam boo ko defee du wàññi dara day gën a yokk sag tiyaaba waaye itam nga yaatal sag njaboot maanaam dundal leen fexe ba sag njaboot bis boobu maanaam ñu bég buñ nekkoon ñoo xam ne daanuñ noos nga fexe bis boobu maanaam ñu fexe bay noos bu fekkee ñoo xam ne daanuñ gis seen bopp ci kër gi nga fexe bis boobu ñu gis seen bopp ci kër gi loolu itam baax na ci borom kër boo xam ne mi ngi ak njabootam ci bis boobu nga xam ne mooy bisu Ashura loolu lépp di ngëneel yoo xam ne ci bisu Ashura la am waaye lu ci nekk rek am na njariñu bopp ndax wax digluñ la ko nii rek daaj cay yem daal dem lu ci nekk rek am na lu ci mel ne comme lu mel ne sangu nga xam ne dañ laa wax nga def ko waaye defuñ la waxuñ la nga sangu nii rek maanaam yem ci am na njariñ lu ci nekk ndax day tax maanaam feebar wala bépp tawat boo xam ne mi ngi woon ci sa yaram sangu boo ngay sangu ci bisu Ashura mën na koo saafara dégg nga bu fekkee tusngal gu itam njariñ mi ngi ci ndax day fexe bu fekkoon sa gise leerutoon dana mën a tax mu leer waaye bu fekkoon leeroon na dana la musal ci mu ñàkk bañ a leer loolu itam kon tusngal googu ngay tusngalu ci bisu Ashura dala koy may waaye yaatal googu ngay yaatal sa njaboot du la wàññi dara du la jural lenn lu dul loo xam ne dafay yokk sa wërsëg kon loolu li la ko mën a may mooy nga dundal bisub Ashura boobu ci yooyu nga xamee ne wax na ko loolu itam comme ni ma ko waxee boo demee ci yenn ci téere sëriñ bi da nga ko fa fekk mu koy junjuk di ko leeral moo taxoon mu ne wa asbata asyaun fihi tufxalu adaduha yabun ala ma naqalu sawmun salatun silatun xuslu sadaqatun taqlimu sufrun koxlu ayaadatul maridi zawru aalimi wa masxu rahsin li yatimin salimi qiraatul ixlaasi alfan wa kada tawsiicuna ala al iyaali uqsa wal xuslu fihi xiila yanfi saqama wal iktixaalu fiihi yadfau lama tawsiicuna fiihi ala alxiyaali yaziduna risqa bi isnil waali kon loolu mu mel ne am na wàccuwaay ak dayo bu rëy ci l'islam moom bisub Ashura di ko fàttali nit ñi ngir bañ koo rate ndax occasion la boo xam ne boo ko rate xëy na déwén mën na la fee bañ a fekk pour occasion boobu bañ laa raw nag nga fexe heure bu ñëwee rek nga dundal ko ci yooyu nga xamee ne moom la ñu wax ci boo ko mënee kon loolu moo nekkoon li nga xamee ne moom lañ ñëwoon ngir fàttali leen ko tey ànd ko yéen di leen ko labiré fii ci site bi di Sunugal d'abord TV di leen jox dégg ba beneen yoon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.